asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen dalal jàmm yéen waa Sénégal neex na Sénégal day gën di neex rek saa su nekk bis bu nekk tey nag ñu ñëw am benn débat bu am solo mu si diggante ki ngeen di gis mu di Mbathio doon def li nga xamante ne moo di lune de miel démb maanaam ñu gën koo xam si démb la doon mbaxal mi ngeen xam ne moom la gars yi def ko traditionnel ba am si ñenn ñi nga xamante ne posé woon nañ question naan est-ce que Mbathio am na ndaw mais loolu du question xam nga lan mooy question. Mbathio nañ ko ñaanal mu conserver mariage am si ay doom yu barkeel mais nit ki danga koy respecté nit ki danga koy jox àq bi mu yellool jigéen la wala da ngeen di yaakaar ne si milieu bu mu nekk ak fi mu jot a jaar ak li nga xamante ne ay photo mi naan suy li moo ngi ngeen jàpp ne ñun waxuñu pour défendre ka mais dañuy wax ne maanaam jigéen lu mu mënti doon danga koy jox respect ak li nga xamante ne moo di àq ak yelleer loolu rek moo jara wax li ñu naan ëllëg du añ du reer waaye lu ma desee la nit ki lépp looy wax na nga ko xam bu baax mais du question ne da nga nekk ci réseaux sociaux yi lu la neex laaj lu la neex wax da nga koy jéem a respecté bu baax a baax a baax ndax nit ki boo ko respecté wul kenn du la respecté lii moo nekkoon suñuy kàddu tey jëmale ko ci seen bi nga xamante ne moom moo di Sénégal neex na TV di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.